xane magne ko benen bayina ko ma dab téré bu mag bo xane bi téré bobu ab jalal la ko magni tudde won dañ ko daan donante ku mag ci askan yu ko ne yow ya ko yor téré bobu nak bari na dekk bu mu dem ci askanu mbeyen waye téré bobu limbeyen di yaatu yaatu ak liñu bari bari ci biir sénégal yépp nak téré bi mu daal jëmon mbawor ñom ñoko yoron ki nga xane nak mom mo jëk dugg fi ci sénégal nga xane sun sante beewi mom moko fi indi ab arab la bo xane satu sina alin la ndax sina alin mo jitina asan asan mo jur mohidin mohidin nak dafa am ñaari dakental ñu nako mohidin ibnu asan ñi ne mohidin ibnu arabin jël lako ci indi moy mohidin momen dafa fekk won karbala ñu fagaagal serif sorofa ye nek karbala yeb bam jeex mom yalla dogal moy tuti ñu xeb ko ne nak ki mom xamna ni bokku ci ñom dafa and ak ñom dong way bokku ci ñom nañ ko fi bayyi ndekete bobu fekk na yalla lu mu na sam lu ne mo koy samal bopam lolou moko mussel muy gone ko ndaw ñu yob ko baghdad bam nekké baghdad bobu fofu l'islam de gogu fa ndax ku ne xamna ne karbala mom ci ñaarel sekkal ba ci la ci bamuy doora tambali sekkal bu jekk bi rek temiratu jekk rek bamuy jeex ak karbala danaka ñoo maté mohidin ibn arabin mi nga xamne nun moy sunu mam koku wajiram fahra la tudon fahra momo nak tenisi la nekkon ñi nga xamni moy golfo bi ñi moy alseri maroc tenisi le dewi nar yeb sun ma mohidin moy mom mo len tuwal ak ay domo ak setam alin ibn bar arabin mi nga xamni dañ ko delu wat ci turu mam je nak mom bima ñew senegal amna juroom fukki at laq na xam xamu diine bu nekk alquran nak sareha batin bu bari la fi indale bimu ñew senegal xamulon fan la jëm mom dafa bëgg na yok dene l'islam dong moko taxana jog sun borom jox ko l'istikhar ko xane l'istikhar gogo do ko waxane ko garab go yendu na nga yendu ci garab go amul ay dik te na am meñe mu nit mëna jëriño garab goy fana na mel non fo am ñetti fan bu la fa nit fekkul na nga fa jog xamne fofu do so borom fo dal wala nga fa am ñetti fa nit fekk la fa na nga tok fofu jaamu fa yalla xamne fofu moy so borom mo daal yor nak tektal bobu bimu ñewé ba fouta tor amna ci wétu dekk ga amna guuy gu mag gu nekk ci wétu dekk mu ñew fa ab yor bimu fa ñewé yor ñaari guñu tu couleur fekk fa yor seen jot diko sam ñu tok fe mu tok ci guuy ga jekk ba ak mu daal di génné mbuss mi mu yor mu daal ci génné aw doj ak wotel ak weñ daal jël wotel mi tek ko ci doj bi daal jël weñ gi door ko ci safara ci xayma ra ci def lam bëgg jëfëndiko ci safara tadi ko jël dencaat ko gune tok diko xol boba nak jamono joju nak safara mom muntu am fenn fudul ci tal dong la meuna joge gune da dem ci kër ga dal dikoy wax nen nu de amna kun gis fe safara wi ngeen yoni nu koy ñaani ci kër yi bu tali fe amna ku ne fe ci wetu guuy geed lam don talo ci mbusam lako genné te bam nappé fa lako delo ñi nga xamni ñoo don mag ñe ci dekk bu gamuñu ko ñeneen safara wu ñu def ci mbus mom xamnu ko yeen da ngeen di wax lool mu tam gune da dan mom bu ñew ci sun mam ali ibn arab fekk bo mo arab do mo la deg degul leneen do wa day door dugg ci reew nek gi mu fa nek nak dal di juwo ñom fas yeen mom xam na ne sun borom xamal nako ni fi mu garab gi mu dal amu fi ñett fan ci yor la fi ñew beccé dal di nit fekk ko fi kon fi la wara jaamo yalla mu dal fa yeene masla ak ñu fa nekkon waxante ñom di fexé ba dekk fa ci kaw dekk gogo nak ñu dal koy may soxna tukulor ko ñu wax awa aysata aw ay sa tamo mo daté am ñetti doom ñaari doom yu goor ak ben doom bu jigé ben bu jëk bu muy taabu mo daat koy tuddé sinna mohammed sallallahu alaihi wasallam ñu nako mohammedu khali xam nga tukulo di ali lañ koy wax ñu daat koy dakante te baye ba ni mohammedu khali mo daat am doom bu jigé daal koy tuddé fatimata bint ya rasulullah may mamo ñu ne fatimata khali mo daat am benen doom bu goor bo wi nak mom ay kiman la ci woné ndax dafa daal di jël ñeenti araf yoo xam ne yi arafi baatin la yoo xam ne suñu borom la soob mun def mbot ci araf yooyu mu daal di jël meemu mohammed daal di jël saatuk samadu daal di jël meemu mulku daal di jël baabi ci alquran muy ñeenti araf bindal ko boppam jàng ko muy masamba mu daal koy tuddi masamba muy doomam muy ñaari doom yu góor benn bu jigéen masamba moom yi nag ak mohammed khali ku sant bey ci senegal boko xame ak boko xamul ak fo meuna ne ak lak bo meuna lak mo xam sedo yele ci fotal ñom ñep ñaar ñi ñoy seen mam
ndax Ali ibn Arabin mom mom amu indi wu fi aw sante mom sante beuy itam liko indi moy doj bamu don talo lolé moy beuy bo jélé xam nga aw doj amna tur wëten amna tur doj wéñ gi amna tur ñett yoy nak boko bolé bo ne ci tar wéñ gi xay joj mo def xay lolou moy beuy lolé nak moy son sante bi sante ciosan la bim nekké fofu nak wa rewma wa ñepp da di koy bëgg mo da di fa yeneen duggal fofu diiné l'islam nek fa di lenn tay ñom ba duggal fa diiné l'islam ñu joggé fa ñew jalof bi ñewé jalof sun maam ji wax morbe ku bari mboro la won bari wërsak bari alal lu nit di am rek sun morbe amon nako mu jekk bu yag sun morbe momé mo dal dina lima def worul ndax len yor ci mbolo te bordu mbok legui liñ def moy liñ sédal ñi jabor gi bañ len dekkal su ben barap ñu dal sédal ñi jabor ga ñi dal di jëm walo ñi jëm kadior ñi jëmon kadior baraka liñ jëk dal ñi jëmon wala dem mo ndewrul ñi jëmon ndewrul nak non suñu mam fa lañ bok ma samba ndewrul non moy suñu mam ma samba ndewrul momé nak masa am ndewdul momé nak yalla dogal mam fa dom ju gor ñaari dom ju gor ak ben dom bu jigen kenn ka di abdullah kenn ka di soxna momi bey kenn ka di momet ñom ñett ñoñu nak momi bey momé yalla dogal ñom biñ joge walu jaar nañ dar dal di ñew fi ci ngereng fi ñu wax gentu ngereng mom ak luga bo mo pey njambor bi ngereng demé bay tass nak ñaan ñi dem luga sañ ci fa ñi def fekkeen ko ne wut fo sañ ci ñom ñu daal fa joggi daal di ñew fekk soxna momi bey momé amna ko yoron ko xane ki ab jambor la won jambor bobu mo ñew di ko sañ ci fi ñu wax jambor lolu sax gentu jambor bobé sax mo ci indi turu gentu jambor bo fi soxna momi bey mom telephone momi bey momé nak fi ne moy mami mama ndjay birim bey waaw kon nonu yam fofu bo waxtaan yu gëna mëna ñu xat ci leneen lu ngi tibak ba soobé Allah.